bii moom Tiwaawan la dëkk waaw jaan bii ngeen di gis nii Tiwaawan la dëkk kilifa gu mag nag laa amoon problème ci lii keroog bu ñu may defal miin bi ay jàng la ñu créé woon sama buntu kër ci guddi googu ci lañ téye jaan ji mu nekk histoire bu gudd foofu nag lañ ci yem mais jaan bi Tiwaawan la dëkk ci kilifa gu mag lañ ko jàppee jaan bi ngay gis nii def na fii 72 heures muy soog a dee mu ngi noonu incha allah léegi jaan bi tamit ñoo ngi ko jàppee fii Pokot ci kër gi guddi muy dugg ci néeg bi soxna Ami jàpp ko kon ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu jinne xam nga affaire jinne dafa compliqué ba nga xam ne boo ci àndee yow kenn am na loo dese lu bëri boo ci dee ànd ak sa soxna di nga xam leneen parce que bu ñu mënul jaar ci sa soxna la ñuy aw boo ci ànd ak sa soxna ak say doom nag di nga xam leneen parce que man jaan ji ma jàpp mu dugg ci tànku xale bi sama doom laa ko jàppee ba may ànd man kenn gisuma ko kon ñi nga xam ne dañuy liggéey ñoom kenn individuellement di dem am na ay leçons yu leen dese yu bari ndax mbir mi tànk àndoo teg sa njaboot yaa ngi dégg am na loo dese lu bari parce que man li ma ci xam ci jaani jinne yi li ma ci jàpp li ëpp ci yi nga xam ne dafa dugg ci nit maa ko téye ci sama doom bi may ànd man kenn boobu gisuma lii dox naa 13 ans yoo xam ni maanaam musuma xam ni jaanu jinne dana dugg ci nit jaan bi fu mu mën a dugg ci nit yeneen yi ci des nan lay demee lii nag boo gisee ñu koy wane ñoo ngi dox ak yéen ci wàllu sécurité surtout ñi nga xam ni jamono bi ñu toll dañoo yor xàmb yi ba commencé di ko liggéey nañu bàyyi xel ci lii tant que yaa ngi ànd ak yow kenn moom na la leer ni dese nga yeneen leçon yu gudd a gudd waaw parce que ànd yow kenn sécurité sa bopp loolu moom mën naa nekk ànd ak ay ustaas yu mel ni yow it ngeen ànd di ko dindi kooku it ba tey nga ànd ak ñu mel ni yow nga di ko dindi kooku mais boo ci ànd ak sa soxna ànd ak sa njaboot di nga am leneen loo xam ndax bu ñu mënul jaar ci yow ci njaboot gi la ñuy jaar loolu mooy li am su ko defee nag soo gisee lii ñu koy wane dañu leen bëgg a indil ne par exemple daara ji nga gis ni daara la boo xam ni daara muslim yi la ndax ñi ciy dund ay muslim lañu mais daara ji nag ñu ngi tudd daara kenn la école yi nekk ci àdduna bi yëpp dañoo am tur daara yi nekk ci àdduna bi yëpp dañoo am tur fii amul benn daara boo koy tudd ca duñu wax turam mooy tax nga mun ko wëri yàlla sa dafa am tur loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais ñun ñi ànd ci daara ji ci yëngatu ñun ay muslim lañu loolu incha allah ki nekk ci bopp daara kenn yaa ne mooy oustaz Mouhamed Lamine Diop bii di leen defal démonstration bii ngeen di gis ne loolu la incha allah tàggat nañ ci xale yi tàggat ci ñu bare bari ñu bëri ci ñooy dégg ñuy wax ci wàllu jinne ci jamono bi ñu toll dindi ay xàmb jaar nañ ci daara kenn yooyu kenn mënu ko dindi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk daaraa ngi nii boo xam ne dafay former ay muslim voilà loolu la incha allah gis nga kii lii jaanu jinne la voilà mu ngi neen incha allah gis nga ko nii waaw lii yëpp ay jaan la yoo xam ni ñi ko xamul xamuñu ko mais ñi ko xam nañ ko jaan bi aussi njagañaaw lañ ko jàppee xool ko bu baax waaw bii ngay gis ni moom ak bi ñu jàppee woon ci sëñ bi dëkk Tiwaawan xam naa ne ay xeet lañu war a doon quoi moom ak bii xam naa ne bii yaa ngi dégg ak bii ñoom ay xeet lañu ah xam naa ne ñoom ñoo war a bokk quoi mais bii nag moom Tiwaawan la dëkk mais bii njagañaaw lañ ko jàppee waaw loolu foofu nag lañ ci yem voilà mu ngi noonu incha allah ku bëgg am lu leer ci lii nag boo toogee ak man naa la ci defal yeneen leeral voilà loolu la incha allah gis nga ko bii dafa invisible trop moo tax neexu la gis voilà loolu la incha allah am na nag yu mag voilà am na yu mag gisuloo bii waaw bii su ma soxna moo doon jàngal jigéen ñi temps boobu maa ngi jandeer benn jabar ko toll ci buntu kër gi daal di koy envoyé mu ñëw dugg ci benn sëru jigéen ndaw si jóg yërëb ko fekk benn moromam moo ko ne yow de am na lu wadd ci sa yére nii mel ni mees mu ne ko man kay meesu wu ma daal di jóg yërëb ko rek jaan ji wadd waaw dañ ko def nag ci bubb la kii bubb la moo tax leerul tellement mu ngi waaw bi mu waddee rek ñu ne jaan rek mu bëgg a dugg ci sëru beneen xale bu jigéen kon nag dee yu bëri yi ngeen di gis ni yaa ngi dégg nga xam ni fi mu nekk ni tey jii dafa am yàlla day rey waaye seetaan insi dañuy rey awliya seetaan dañuy rey musir gi dañuy rey ñett ñi ñoom dañuy rey ci baatin loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbiri nit daal dafa mel ni tool rek xam nga tool bi moom boo seetloo pompul mus yi fi nekk ak tàndarma yeeg limon yi nit ñee ko fi def waaye kàdd yi ak ngeer yi yàllaa ko fi def loolu mooy lan yàlla day rey gaa yi di rey voilà boo sabab loo rey nit yàlla mën na ko jaarale ci nga rey ko loolu la incha allah affaire jaanu jinne yii nag képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci wàllu jinne na nga ko sóor bu baax waaw ñun nag liñ ci xam moom xam naa ne xam ci la xam parce que jaan bi génne ci tànku xale bi kenn du ko dindi lii kenn du dugg fii ne du dëgg parce que ay dëkk ñoo ko témoin voilà loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waa ji ki ci dugal war nañ leen ko fa mu dëkk wax nañ leen ko fa mu ko jëlee wax nañ leen ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu jinne surtout jamono bi ñu toll ni terrain bi xumb na lool
waaye nag mbir moom bu beesee ci yow mbirum seytaan dafa nekk loo xam ni saa boo xëyee rek di nga am leçon bu bees tant que yaa ngi ci terrain bi ndax man dox naa 10 ans may soog a daje ak jaan bi xam nga duggul ci man mais ci sama doom la dugg voilà loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk la ñu ko lijjantee ba mu génn loolu lu ñu waroon a lijjanti la voilà loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn du ko weddi jaana ngi nii waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci am kon mbokk yi ñoo ngi wax ak yéen ci wàllu mystique ñoo ngi wax ak yéen ci lu nëbbu ndax du ñëpp a mën a xam lii loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii bu ñëwalee muslimu musrik da koy rey bu ñëwalee musrik da koy rey bu ñëwalee kuréel da koy rey bu ñëwalee yéefar da koy rey